قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع عليم. والذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا إن ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما حالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا الله العظيم. فحديثنا اليوم سنو وحدان تيأتين تحت عدوان السباب المسلمين نجم سمبرك داو جلد أيها السباب داو بناتا وبنينا كوني أجيجين اعلموا نغن حمله أن الله هو ربكم نك يلا مويسن برام ومحمد نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم مويسن يونين والإسلام دينكم إسلام مويسن دينه والقرآن كتابكم القرآن مويسنتير والشيطان عدوكم شيطان مويسنون جنبا. أيها السباب دوني الله ربكم يلا ميسن برام يدعوكم من جلال إلى رحمته سير مندل وإلى دار السلام أكسكر جام وهي مام
tafirruuna minhum da ngeen koy daw wa shaytaan ak shaytaane yad'uukum mi ngi leen di woo ilaa uruurin ci ay war wa ilaa naar ak ci safara wa antum te tas'awna ilayhi yéen a ngi dox jëm si moom ayyuha sabab yéen ndaw ñi diinikum seen diine ji yaxtaaju ilaykum moo leen yittewoo wa yaxtaaju ilaa uqulikum moo yittewoo seen xel yi wa quwwatikum ak seen xol yi wa xulubikum ak seen xol yi wa quwwatikum ak seen kàttan wa antum te yéen tu'riduuna anhu dangeen ko koy xañ ayyuha sabab yéen ndaw almasajidun jàkka yi tastaki ñi ngi jàmbat wa tatafaqadu ak di leen ñàkk wa antum te yéen tufuuna alayha yéen mooy sàggane i'lamu na ngeen xam ne anna tariix jannata naka yoonu aljana wa saadati daaray ak texe ñaari kër yi huwa moom as-salaatu mooy istijabu wuyu leen li rabbikum ñeel seen boroom wali diinikum ak seen diine wali nabiyikum ak seen yonent kay tuflihu ndax ngeen texe fii dunya ci àdduna wal aaxirati ak alaaxira yaa aba ayyuhal abaa'u yéen papa yi wal ummahaat ak yéen yaay haadihi ibaaraati lii mooy sama waareef ilaykum jëm si yéen intabihu xelu leen ilayya sima wasma'u ngeen déglu jayyidan bu baax qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullukum képp ku nekk si yéen raa'i aji sàmm nga wa kullukum képp ku nekk si yéen mas'uulun danañ la laaj an raa'i ca la nga doon sàmm qaala taala yàlla bu kaay bi dafa wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi nga xam ne da ngeen ko moytu leen wataniku leen anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen njaboot naaran safara soo xam ne waquuduha matam yi kay taale annaasu nit la wal hijaara ak ay xeer alayha war na ko malaa'ikatun ay malaaka ilaadun yu ñàng sidaari laa ya'suuna allaha duñu mooy yàlla maa amarahum si lum leen digal wa yaf'aluuna ñuy def maa yu'maruuna ca lim leen digal yaa abaana yéen suñu pap taraktum bàyyi ngeen awlaada seen doom yi maa shaytaan ñu ànd ak shaytaan laa ya'rifuuna duñu xam shay'an dara an diinihim ci seen diine tut'imuunahum yéen a ngi leen di leer wa taksuunahum ngeen leen jox yére ñuy sol wala turaqibuunahum te duñ leen seetlu hal sallu ndax julli nañ am na wala julli wuñ wal mas'uuliyati laaj bi ta'uddu day dellu alaykum ci yéen hal haaza ndax lii huwa moom maa amarakumullahu moom la leen yàlla digal wa rasuluhu ak yonentam alal abnaa'i ci seen doom alal abnaa'i ci seen doom